Oxford.net ginnaaw nga leen nuyoo di leen ziar di leen baaluwaat àq bu baax di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg. tey suñu émission ak lu làmb gars yi ñoo teewaat bi suñu plateau Oxford.net tey dama dalal ndaanaan dalal champion di xale dëkk Pikine nekk écurie Falaye di keppaaru làmb bu mag écurie bu mag écurie boo xamante ne ñu ngi waaj ay bés yu mag a mag mu def sorti barki démb xam nga yàlla weeti tey moom laa dalal sama plateau Oxford.net fas yéene waxtaan ak moom ki làmb Boy Jules nuyu nañu la. waaw Mohamed Zulay Sarr di nuyu yëpp di nuyu monde entier di nuyu waa Pikine di nuyu fépp koo xam ne supporter Boy Jules ñu ngi fa rek ñu lay Sarr bu wér di la jégalu di la masawu tamit waaw li nga xam ne dal nañu ba ci démb waaw di sant ñëpp di sant suma ay staff ak ku ci mel ni ñoom Djili ñoom Aada ñoom Diouf Fallou ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ak njool gi mu ci waaw Boy Jules nga jógee ci tàkkusaan barki démb yàlla def nga waajoon ko lool xam nga dem uti làmb noonu la baaxoo yenn saa yi da ngay dem xam nga uti mais yàlla day dogal xam nga yenn saa yi nga dugg ci làmb doo comprendre ñu gis na nga ñàkk sa bés bi nga ñàkkee bés bi nu mun a def Boy Jules. waaw xam nga jàmbaar moom doon borom jom bu la yéene yi dalee moom dina xaw a métti waaye tamit dañuy sant yàlla parce que dañ koy sant yàlla bu baax maanaam métti na trop parce que gëmuñu loolu ay ndaw lañ waaye dañoo nekk ci yoon boo xam ne nii gëmuñu ne suñu bilan du si suñu kanam rek lañ gëm peut-être loolu bu ñu dalee day métti trop mais nag dañuy ànd ak yàlla waaw sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw Boy Jules ci kaw loolu bu ñu la gisee Boy Jules di xale mais bëgg bagage yu mag bu ñu nee Boy Jules di xale bëgg bagage yu mag boo xoolee Boy Jules xool ci mu kaayam wala boo xoolee Boy Jules ci kaw ci biir làmb stade Boy Jules mu def jaagar nga xool ginnaawu Boy Jules yor lool jëmu mag te Boy Jules di def yi ko xale. waaw loolu sant yàlla rek parce que fay ji amoon lépp yàlla la ci programmation bi ni ñu def tey sax bay toog na ne laaj yëpp suñu borom la yàlla moo def loolu ci ñun dëgg la bu ñu amee caaj yàlla la bu ñu amee tamit bàyyi nit ñi topp ñu bu ñu amee tamit ginnaaw am cumukaay loolu suñu borom moo ko def du suñu njàmbaata du luñu liggéey suñu borom moo def loolu nit ñi di ñëw di ma jàppale ba tey jii bu ma dugg ci làmb bu ma defee benn effort ñëpp jóg kon loolu dama koy sant yàlla dama naan lépp yàlla la. waaw tey ñu xool Boy Jules boo nekk écurie Falaye nekk fa ay champion ay ndaanaan bu ñu nee Ama Baldé ne Malo Seras ne Falaye Junior xam nga Jules Baldé seen papa saa booy dem lamb ay ndaanaan rek a lay daal mais yenn saa yi nga seetaan Boy Jules ci biir lamb mu def erreur boo xamante ne nii danga naan noonu ñii xanaa ay mag topp ñu si ginnaaw loolu lu ko waral. waaw li ko waral ci làmb la rek xam nga tey làmb moom maanaam yaakaar naa ne ku dul jëm doo daanu ci làmb tey jii bu ñu jógee suñu kër bu ñu génnee ci biir kër li ñuy gis duñu gëm ne sax dinañ daanu kon bu suñu borom ñëwee ak i ndogalam dañ ko koy mën ko santee ko yàlla parce que yaakaar naa ak ku dul jëm moom am waaw noonu la demee jumte la chaque jour rek dañuy saw di ñaan yàlla suñu kanam li si suñu kanam dàq li suñu ginnaaw. mais Boy Jules dëgg la yàlla doy dogal mais tamit sa déwén bi fi nga ko bëgg a teg dafa yomb trop quoi ci dogalu yàlla parce que xëy na bu fekkoon ne da ngay tënku xëy na nag yàlla mooy maye mooy xàññe mais da ngay entraîné ñaanlu def lépp mais liñ gis Boy Jules bëree combat bi passé nii yow bi nga toogee bi nga daanoo ba pare nga toog jàngataat ko yow loo jàng ci li nga bëri ci combat ba ñàkk ko. waaw xam nga tey jii maanaam mbër mu waajal si làmbam def ci xaalis bu bari gënalu ko mu daanu waaw te yaakaar naa du ma la wax li topp sama ginnaaw dafa bari ba bu ma daanoo rek xam naa sama bopp borom jom laa doon naa nit koo xam ne lépp luy làmb dama koy jox ak xam aussi di àq bu baax li ma daanoo dëgg la bu ma paree ci guddi gi seetaan naa combat bi moom du ma seen daan du ma seetaan combat bi waaw parce que xam naa sama bopp seetaan naa combat bi xool naa ko gisuma fautif boo xam ne def naa ko peut-être yàlla moo ñëw
te yàlla tamit xam nga bu ñëwee rek ak i mbiram da nga koy nag. Boy Jules làmb ji bu doon football la ñu ne la penalty nga def penalty bu rëy sax. waaw mënoo ñàkk ci parce que Boy Jules yaa ngi bëree koo xamante ni moo suuf. pour man sax man ci sama jàngat. da laa sàcc doole. parce que yow yaa ngi bëree koo xamante ni nii. moo la suuf. arbitre soufflé ngeen lewtoo dem gauche dem droite nga waroon xaar moom mu def appel yow nga def appel da nga koo yombalal combat bi. yow yaa dóor yi mu daw jël la est-ce que njool yow boo jógee xeex yi mu jël la. en tant que yow ndaam nan ngay rëcce ci loolu. waaw xam nga làmb tey maanaam tey jii nit ku nekk di nga toog sa kër làmb bi commencé yow nga war a dem stade di xalaat ni su ma demee nii laa koy def nga dem fekk fa nga parce que tey jii moom bu yàlla suuf rek cooxaas na ma ànd ak daal tey peut-être mbër bu nekk mbër nga rek gis naa buntu attaqué naa ko peut-être loolu laa waroon fekk. donc Boy Jules man. di ngeen lewtoo man gisuma ne gis nga buntu. bi ngay dóori man gisuma ne gis nga buntu. en même temps yow sa coach. bi ngay tàqale ko moom di dem. ki ngay bëreel sut la. toppee woo ko dara bu ñuy wax topp sax moo la ko war sàcc est tuuti. bi ngay quitté ci moom di dem lan la wax li nga xamante ne nii yow boo demee moom nga war a mën a teg sur la place pour bëree sa adversaire. waaw man aussi doon na koo xam ne maanaam xam nañu ñu yor parce que tey bu fekkee entraîné ko bu baax a baax ànd ak moom normal comprendre nga def lépp lu nga xam ne nii war na ci làmb rek moo tax bu ñu ñëwee rek danaa ma man mënu ma def dara yow yaay bëree mais tey comprendre nga comme li ma koy waxee rek heure bu ñu bëree bu ñu sañoon ndam la ñu am mais yàlla mooy ñëw ak i dogalam waaw keroog Boy Jules gis na nga am defet boo xamante ne xëy na am na ñoo xamante ne dina leen neex seen koñ mais am na ñoo xamante ne xëy na sa defet dina leen jaaxal mais boo xoolee Boy Jules mi ñu xamoon bu njëkk buy dem mbapat ñu daan àndal Boy Jules àndatul ak ñoom waaw gisatuñ la ngay ànd ak ñoom te Boy Jules est-ce que am na mag boo xamante ne tey muy ci ginnaawam di ko conseillé ñu dul waa équilibre. waaw bëri na yow bokk bëri na trop bëri na ñu ngi topp sama ginnaaw moo tax sànq sama biir maa ngi la wax maa ngi naan ñu topp sama ginnaaw dañoo bëri trop sax tey jii boo gisee dañoo fu ñu si la mu amaana am staff ak mag ñi topp ma moo tax tey mu demee nii Boy Jules nag ñu daan àndal ba muy xale ku ma xam ne ñoom ngay àndal ba léegi amul kenn ku ci wàññeeku loolu ba léegi maa ngi ànd ak moom man jikkooy bàyyi fan laa def. mais Boy Jules par rapport ak boo duggee sa tool yenn saa yi nga soxla Boy Jules laaj ñu ne moo xam Boy Jules non xaw ma sax Boy Jules fu mu nekk wala Boy Jules xamut li may xamante ci moom xamatuma dara ci Boy Jules kon am na ñoo xam ne am na lu ñu xamoon ci yow mais xamatuñ ko ci yow. non maanaam tey jii àdduna yow sax li nga xamoon ci man xamatoo ko ci man man li ma xamoon ci yow xamatoo. non mosuma laa xam. yaa ngi dégg xam nga tey jii àdduna moo demee noonu parce que tey jii temps bariwul parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci leneen Boy Jules mu ngi ci làmb concentré wu ci di entraîné su bari peut-être képp koo xam ne ñu ngi ci li ma nekk di nga xam ci lan la Boy Jules nekk waaw daw ma fenn heure bu nit ñëwee dama fekk sama kër te ku ma woo ma jël la kon Boy Jules amul dara loo xam ne changé na ci. waaw mais d'accord ba tey nii Boy Jules man pour man doon mbëru Boy Jules des na parce que mbër boo nekkee ci làmb ngay xale. nga ne bëgg nga am avenir ci làmb am na yu bëri yoo xamante ne nii da nga koy mooy te Boy Jules yenn saa yi ngay dégg gis naa Boy Jules fii wala gis naa Boy Jules fee sor ko boobu est-ce que baax na ci mbër mu ndaw. waaw parce que tamit yaakaar naa boo dugg ci ñun doo am supporter te ñun ay bëri ndaw la comme ni nga ko waxee tey jii mënuñoo jaay affaire de star ba nit ñi wuy si ñun. mais Boy Jules man pour man du supporter noonu lañ koy wutee xam nga supporter nan lañ koy wutee da ngay won gars yi ñu gis maanaam dem stade def fulla ak fayda daan jël boo xamante ne nii après top 5 la jëm. waaw pour man noonu la ñuy uti supporter mais du pas da ngay sol sa dàll. wala entraîner récupérer di dox pour uti supporter. te yaakaar naa Jules moom boo compté ak victoire am ñaar ngi ci génn yu dugg top 5 peut-être loolu moo sax teel a génne ci nii sama fulla ak sama jëm kooku nag loo gis nag àpp la temps la Boy Jules bi njëkk bi ñu daan gis ñu dox taxawal Boy Jules bi du benn. képp ku ma war a seeti la képp ku ma war a wëri seeti la ñu naan dox seeti la ku ko jàppee taxawal rek ñu xam ne taxawal nga ko jàppee ñu mën ci loolu ko taxawal.
waaw d'accord yow jàppee woo ko taxawaalu ci li nga wax mais am na ñu bëri ñoo xamante ne ni dañ jàpp ne Boy Jules li mu war a def defu ko wala Boy Jules fi mu war a dem demu fa wala Boy Jules li muy taxawaalu dafa bari am na ñu bëri ñoo xamante ne ni ñoom loolooy seen gis-gis aduna nag noonu la nit ku nekk ak sa gis-gis mais itam boo nekkee mbër surtout ngay mbër mu ndaw li la mën a faxastal day bari li la mën a gaañ day bari te yow doo ko gis comprendre nga tey baaxoon na sa biir koñ am grand yoo xamante ni tey am na sa wet la ñuy nekk su la nee bàyyi nga bàyyi su la nee defal nga def mais dafa mel ni Boy Jules xalaatu boppam lay dem ba ci biir bëreem loolu la ciy feeñ. dëgg non demeewul noonu sax parce que tey jii nii yaakaar naa boo déggee ba nga ma wooyee sànq di ma wax émission bi dama xaaral ma am li ma woo kon Boy Jules boo xoolee li ma lay wax lépp changé na parce que ci accord lay dox kon am na ay kilifa yu nekk sama ginnaaw te tey bu ma waxantewul ak ñoom ba seen kàddu jóg nga ma demal def lii du ma ko def peut-être ñoom ñoo ma dirigé ñoo xam lépp Boy Jules ñoo naa ma defal nii ma def nii comprendre nga kon yooyu dama jàpp ne deuxième la daal ci li ma war a nekk maa ngi ci mag ñi nga xam ne ñu ngi sama koñ ñu ngi sama ginnaaw ñu ngi may jàppale aw ma kenn xaar ma yàlla. mais keroog ñu gis la sa bés encore Boy Jules bi nga daanoo ak fi Pikine toll nii Pikine moo ñu xool depuis daaw bi Boy Niang daanu ma seen def sorti ñàkk. xam naa ne mbëru Pikine yi ren ci mbëri am yaakaar Pikine benn soq moo ci am victoire. yéen ñi des yëpp ñi si am tur yëpp ku ci nekk gisuñu yow nga am victoire keroog bi nga daanoo yow loolu la def. waaw bi ma daanoo defuma dara parce que tamit keroog champion yooyu ñoo daanu lu ma def dara daf may gën a yokk jom rek. non waroo gëm ne champion yooyu ñoo daanu. waaw non boo déggee wax la non pas garaawul parce que nit ku nekk boo daanoo dana naqari maanaam boo déggee noonu la champion yooyu ñoo daanu kon dafa may yokk jom parce que ay champion lañ parce que jour bi may bëri Tyson 2 mbër la champion la da bëri daanu kon dañuy sant yàlla teew duñ ku ci nekk li nga war a dabu ji da koy dem dabu ji li nga war a defar bu ne defaraat mu nekk sa instant wala fekk sa yoonu lamb da koy defar lamb moo baaxoon loolu daal. d'accord Boy Jules jóg bëri ñi ñàkk comprendre mën nañ ko xëy na am na ñoo xam ne mën nañ ko pardonner loolu quoi mais instant bi Boy Jules fu mu jëm. waaw Boy Jules moom chaque jour comme li ma wax rek doon na mbër moo xam ne bàyyi fa la xool lu ci ginnaaw comme ni nga ko waxee. Boy Jules am na loo xamante ne bu ko moytu te bu ko daaw. tuddal nga ma ay combat léegi quoi wala naa bëgg léegi man ma wax dama naan Boy Jules fii la jëm. waaw Boy Jules moom fi mu jëm mooy xaar staff li ma koy wax diw la mu dem. mais am na ñu bëri yoo xamante ni bëgg ngaa bëri ñëw. non nit ku nekk am nga passion. mais ñi nga bëgg a bëri ñoom ñan la. waaw non sama staff joxuñu ma accord pour ma wax dëgg yàlla. sa staff bu la pour ñu jox la accord. ku ma làmb booleel pare naa pour bëri yow peut-être nag am nañu bëgg bëri ñoom ku ci ñëw bu ñu làmb boole dañuy bëri. instant bi comme yow da nga gëm mystique bëgg mystique ci sa xol instant bi foo toll. waaw ñun comme ni fi ñu daan nekk rek macha allah pare na waaw parce que ñi ñu daan jàppale bàyyiwul benn ñu ci kawam di waajal bu baax macha allah. yéen si kawam di waajal bu baax. loolu la Boy Jules wax mais tam ñu gis ne Boy Jules comme li ma la ko waxee sànq rek mystique bi da nga ko bëgg sa xol da nga am ñoo xamante ne nii uniquement ñooy jóg di la toppatoo mystique wala yow Boy Jules yaay sol sa dàll. di wutal sa bopp mystique. waaw daan na ma dal bu njëkk daan naa uti ci mystique mais léegi loolu lépp dafa changé aussi tey jii dafa am staff ñii dañuy dem dox bi ñii def bi ba ci reer sax dama am ku ma koy toggal kon changé na te ñoom ñëpp ci staff bi la. te Boy Jules dafa mel ni tey comme ni ñu naan mbër day am kër goo xamante ne nii ku ko xam fa nga ko xam muy yaa ma gën a xam muy ngéwél gi sa diggante boo ngéwél gi lan la. waaw ñooñu du ma taay du ma tamit même bu ma taayaloon sax buñ ma laajee ci ñoom dama am cabaate pour wax ci ñoom parce que ñoom sont spécial parce que dañoo doon ay nit ñoo xam ne ñu ouvert nañ maanaam tey jii bu doon machine mu naan ñoom ay polyvalent lañ foo leen teg dañuy dem dañoo baax te tamit dañoo bokk ci man def ma comme seen bu dee jigéen ñi def ma comme seen frère góor tamit noonu comprendre tey jii ñoom aw ma seen fay surtout tamit mel ñaare kooku sama yaay la aussi lépp la. ñoom lay utali mystique. ñoom lépp la may defal. ñoom lay utali mystique. fekk sax dañ ma koy jàngal. xanaa léegi loolu bëri na ma leen di sant bu baax waa Ngéwal gi bàyyiwuma kenn comprendre que aw ma seen fay di jël nuyoo bi di ko teg seen loxo yaay
waaw di ko bëggee bu baax di ko ñaanal yàlla bu dee fan ci barke seen. amiin Boy Jules bu ñu génnee ci sa combat Cheikh Mbaye bu baax. waaw bu ñu génnee ci sa combat encore Pikine instant bii nii Ziza mu ngi war a bëri lu yàggul dara ñu gis am na combat yoo xam ne perte ngeen ko ngeen dese combat yi gën a difficile yi nga xamante ni ñoo gën a métti muy combat Boy Niang di combat Ama Baldé est-ce que xalaatu leen plus ñoo ngeen ñàkk combat yooyu wala instant bi nan ngeen ban taxawaay ngeen am ci ñaari combat yooyu. waaw bu dee man comme ni may taxawee sama combat noonu laa taxawee parce que tamit li ma yéene sama bopp moom laa leen yéene. te dégg naa booy bu bëri problème la koñ nga fee guy gi di ko giriyee mu dëpp sa waay. non guy gi tamit xam nga buñ ko giriyee dañ ko war a giriyee rek parce que yoonu laa ba te bokkul Pikine. mais est-ce que pare nga pour boo jàkkaarloo Modou Lo jéem ko giriyee. Modou Lo jàkkaarloo Tapha Tine jéem ko giriyee. ah jàkkaarloowaat mbëri yooyu ñoom ku ci nekk am na fu mu jaar te dañ ma doon cër yemuñu ma fii parce que xam nga li may wax ku ci seeraan dina xam booy bi wax. léegi fu mu toll nii yow comme yaa ngi Ama. wala gëj ngeen a gisee wala. nan lay waajale combat Modou Lo. waaw këram laa jógee rek actuellement nii moo ngi France foofu naa bi këram laa jógee seeti sama papa yi ba léegi ñu ngi waaj bu baax a baax comme ni mbër war a daaneel roi des arènes rek ñu koy waaj incha allah. comme ni mbër war a daaneel roi des arènes mais Modou Lo daan ko yóbbu te Modou Lo coow li bëri na trop. mais ñu bëri xam nañ ne Modou Lo bu arbitre soufflé li mu bëgg moom. ngay def. waaw Modou Lo li mu bëgg rek lay def moom ngay def ñun. li mu bëgg moom suuru lamb. waaw mais ñun li ñu bëgg rek waaw tey nga xam nga lamb tey. te Ama moom fu mu toll nii xam nga. tey jii jàpp na ne moom Modou Lo bu arbitre soufflé woon. waaw tey jii bu ma ñëwoon nga def loo ma lii ma def ko daf fekk mu neex ma comprendre nga ñun nekkuñu benn xale bu ndaw boo xam ne dañuy def loolu ñu bëgg a def te lu ñu arrangé rek ñuy defal comme moom li mu bëgg lay def dañ koy defal ñun li ñu bëgg moom la ñuy defal bu soobee Serigne Touba. Zil ñu war Tyson 2 excès de confiance ko daan keroog. yow mi excès de confiance moo la ñàkkuloo keroog. parce que yaakaar nga ne Ama tey buy dem. war na yóbbu confiance 100% diggante moom. waaw parce que mbir yaakaar naa du dem di guerre di am confiance am excès de confiance naan bu ma demee nañu ne wala dara mbir bu bëri di lay yóbbu 100%. mbir bu demee di am dara lu muy xoof rek muy joué ci mais tamit yoon la arbitre soufflé nga woon sa adversaire nga woon dama la ragal wala bés bi tey du sama bés. waaw mais boo doon ragal jéem parce que lamb Zil bu la si kenn ndax lamb naxante la. mais boo nekkul ragal laa wax. donc mais d' accord mën nga doon borom fit. waaw parce que boo ma dee kenn ëpp ko fit. Balla Gaye kenn ëpp ko fit. Eumeu Sène kenn ëpp ko fit kenn dàqu ko encaissé. mais boo xoolee buy bëreeg Balla Gaye dër fort bi muy am seen diggante ñoom ñaar mooy da koy won ne dama laa ragal yaa ma man comprendre nga moo tax xam nga saa bu jógee rek li mu bëgg ci bés bi da koy am. mais Balla Gaye chaque jour li mu bëgg ci bés bi du ko am. waaw mais gis nga comme ni nga waxee làmb la Ama Baldé li mu mën bu ñëwee làmb moom lay wane Modou Lo li mu mën moom lay wane day ñaan rek yàlla defal ñu jàmm may ñu ndam ci loolu. waaw comme Boy Jules loolu la wax tey suñu émission Ahlou Lamb moom lay invité fii suñu plateau. Boy Jules sa dernier mot. waaw sama dernier mot di sant ñëpp di la sant yow di la bëggee bu baax ak télé bi di ak Steve ñu leen di bëggee bu baax di leen jaajëfal ak xale yi yar yi fi nekk xam nga di leen jaajëfal macha allah di sant suma yaay bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla di fan di sant waa Pikine waa marché Zank ñëpp di sant Joojo Séeréer Arab di muy sonal ci ay appel ñëw comprendre nga waaw di sant ñëpp daal di sant surtout waa Ngéwël waaw maa ngi leen di bëgg bu baax sama staff bàyyi ma kenn su ma limee duma juum mais dama dugg ma daal maa ngi bëggee ñëpp xam naa beneen incha allah rek waaw ñu gën a yaatal bu soobee yàlla di wax supporter yëpp nañu wàcc comme ni ñu ngi waajal incha allah yàggatul dara fan yi néew combat dina taxaw seen bër ci ni mu war a nekk incha allah mu ngi ci bu baax a baax di dalal sama yëpp ñëpp ñaanal ma ci barke Sëriñ Tuubaa di sant sama sëriñ Cheikh Fall Mbaor te képp kuy Baye Fall rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax di sant si Abdou Karim Mbacké bu baax waa Touba gépp waa Casamance ñëpp maa ngi lay siyaar yaa ngi jëf. guys Boy Jules loolu la wax suñu émission Ahlou Lamb tey ñu dalaloon Boy Jules ci officiel.net xam nga di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yéen di ñaan Sénégal jàmm bi yàgg fii lépp loo xamante ni day daal Sénégal yal na bu mu ànd wala képp ku bëgg a taal Sénégal yal na boo am kàttan bi boo am doole bi
tey Ameth la woon indi leen seen émission Ahlou Lamb ki féete woon ci caméra bi di suma grand frère gentleman bi am xam nga suma xarit Zeyna maa lay ziar di la bëggee di ziar gaa yëpp di leen bëggee suma gaa yëpp ziar naa leen bëggee leen waa Garage Bente yi maa leen di ziar di leen bëggee di leen ñaanal jàmm xam nga di ñaan ngeen ñaanal ma li may def nii mu dem ca kanam a kanam maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp Boy Jules laa dalaloon tey xam nga ci sama émission Ahlou Lamb ziar naa ñëpp bëgg naa ñëpp